Andre de ñik felir aca ilanu ne ñik felir asiba o jan ñik felir asiba o jan aca ilanu ne ñik felir asiba o jan poids léger ga ñik felir asiba o jan allo ay jamen dak boni wara bin si drapeau tay ku dugg si nga ñëw benn si wara bin si drapeau tay ku dugg si nga ñëw benn si aca ndeysaan ilanu ne jamen dak asiba o jan no poids léger ga jamen dak ganjaya asiba o jan jamen dak ganjay jamen dak ganjay asiba o jan jamben tak alu pa ojan adal famo soda edam sadam fani jat wara bin drapeau tay bi ku dugg si nga ñëw benn si ñaana selen lambo sankako jamen dak ganjay asiba o jan tampuna bi sak RD di 13 au 14 jom ñaar sankako waaw waaw poudre wa sangal di 13 au premier jour le 13 ñaari drapeau la Rogadu 500,000 poids léger 1 million le 14 poids lourd bi 1,500,000 te sama gaay gëna jom ñaar sankako du 13 au 14 juin su tabaski ba pare poids léger ga animation Bayang sama gaay wala day tay du yomb de ak Maodo c'est fa bu bambu gaay tam alu pa ojan inscription 10 heures démarrage 16 heures maanaam 4 heures ku dugg si nga ñëw indi seen licence bindu si aca 100% Mbouloup TV ilanu ne jamen dak ganjay asiba jan ñik felir asiba jan CFA Bambou Gar e poids léger ga poids léger ga